Djundju tek nañu collectif Noo Lank bagn manam yokum électricité bi man nak aw ma sa niveau wolof donc bay may duggal leg leg ay mo ci tubab collectif bobu ki bok ci ñiko jité muy Bentaleb demb ngeen def demb barki demb vendredi ngeen def manifestation mu melne réussite le won. Est-ce que fim tollu amna lenen lolé ni wadjal ndax yaakar ngeen ni sénégalais tollo nañ xalat ak yeen ci walum augmentation électricité bi waaw collectif Noo Lank déjà 35 organisations moko composé té c'est rare ngay gis 35 organisations yo xamné bokku ñu luñu défendre bokku ñu jëm way wanté bokku tay di waxé ci benn barte ñu nan Noo Lank no bañ duñu ko nangu 12 milliards ñu bëgg ñun ñu fay ko suñu poste di serrer la ceinture alors que né ñom ci bopom xamone nañu né li da waron na am au lieu ñu wax ñu dëgg bi ñu neubbu ñu ko di def ay maguy ay sacc bo xamné tay ji ni ci ndodd sénégalais bi liñ ko bëgg tek lool nak lañu jog né ñet té gis ngeen ba nit ñi wacce barki dembo ci tali bi xamna suma nekkon sama mam Abdoulaye Wade dama nan rek nous avons eu 2 millions d'amis manifestants waye comme ko duma statisticien donc mënuma ant ci lool non waye li lèr ba lèr moy inshallah comme niñ ko digalé ak sénégalais rek liñu taxaj jog fi ni tay moy ñu wañi ñeegu mbëj d'accord señ cheikh